الرحمن الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokk jullit di tedd yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq tey baalu àq di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mboole ñu jéggal te nangu ñu suñu mbooleem jaamu yàlla yépp ñu ngi ndokkeel mbokk yi nga xam ne yépp ñoo joxe woon ponk bu am solo bi ci lislaam te mooy aj néegub suñu borom bi subhanahu wa taala ñu leen di ziyaara di leen ñaanal yàlla mu nangul leen seenu aj barkeb sëriñ bi man itam képp koo xam ne joxe ko it mu may la kattan ba nga mën koo joxe ji tey nag suñu waxtaan ñu jëmale ko rek ci taxaw seetlu suñu bopp suñu dund ndax daa mel ne ñu ngi ci jeexintalu at mi di atum jullit su boobaa nag comme xam nañ ne ñu ngi tàggatoo ak at moo xam ne mi ngi jeex war a dëgmal meneen at bu bees su boobaa daañu war a xam ne kon suñu dund di ñu yàlla àppaloon ci kaw suuf kenn ku nekk ci nun wàññiku na fukki weer ak ñaar kon boo dee dox di dem nga xam ne yaa ngi koy gën di jege kon ñëpp kenn ku nekk war naa bàyyi xel loolu baax a baax a baax kon jàpp naa ne dana yey ñu taxaw seetlu bu baax xisaab suñu bopp rek la suñu bopp xool ba xam at mi jàll ndax am nañ ci ngañaay lu rëy ci ay tuyaaba wala déet ni nga xamee ne ñi yëngatu di liggéey ñëpp suñu liggéeyee toll ci am at daañu taxaw réglé def bilan xool ba xam am nañu bénéfice wala amuñu ko loolu dañoo perte wala déet noonu ñu koy defee ci wàllu économique noonu lañ ko war a defee ci suñu diggante suñu boroom ak suñu diggante ak suñu moroom xool bu baax laajaat suñu bopp ndax li waroon ci nun ci ay warteef ci yàlla suñu boroom teg ko suñu kaw ndax joxe nañ ko wala déet loolu kenn ku ne war na ko laaj boppam jërul mu di ko laaj kenn ndax kenn ku ne moo gën a xam boppam suñu warteef yi li nga xam ne moom la lislaam sant it suñu moroomi doomu aadama ndax jëfe nañ ko ci wàllug di leen laabiire wàllug di leen teg ci aw yoon ci ñu mu war ci yow wàllug di waxante dëgg ak yépp ci aju loole itam kenn ku nekk ci ne war na koo laaj boppam ndax la ko waroon ci digganteem ak ay moroomi doomu aadama am ndax jëf na ko wala déet ndax yëg nañu responsabilité bu rëy boobu xam ne am nañ ko ci jubbanti njaboot gi sensibiliser mbokk yi teg leen ci aw yoon moo xam doom yi la ci la war ci suñu diggante ak ñoom ci yar leen jàngal leen jubbanti leen dundal leen te teg leen ci yoon wi nga xam ne moom la suñu boroom tegalu ndax loolu kenn ku nekk mu ngi ko def ci ay doomam wala déet ndax kenn ku nekk ci ñun du laaj soxna yi ko suñu boroom dénk ndax la ko war ci ñoom ci taxawu leen seen wàllu jaamu yàlla ma ngi koy def wala déet ndax la ko war ci ñoom ci dëkkoo leen dëkkal leen dundal leen ndax ma ngi koy def wala déet loolu lépp ab laaj la boo xam ne ku ne war na koo laaj boppam ndax bokk yi yàlla booleel la war ci suñu diggante ci ñoom ci mbokk ci yéwénoo ci defaroo ci jàppalante dimbalante ndax bokk yi waruñu koo laaj suñu bopp ndax at mi kenn ku nekk ñun doxal na ko na mu waree gën naa yaatu loolu kenn ku nekk la war si diggante ay say jegeñaale suñu borom bi dénk doomu aadama ay jegeñaaleem ñu leen dénk ay bokki boppam
ndénkaan loolu suñu borom dénkoon ci ñoom ulul qurba ndax jëfe nañ ko wala déet li war ci ñun suñuy dëkkandoo te suñu borom yi dénk ñu ko yonent sallallahu alayhi wasallam fàttali ñu ko bu baax ndax kenn ku nekk ci ñun wut laaj boppam ndax moom it jëfe na ko wala déet mbokk yi yàlla dénk ak njaboot dénk leen ay donga ñu war di sàkku xam-xam ñu war leen a yar ndax ñooñu njaboot gi ñu leen jox seeni waajur bàyyee leen ko te muy jàngalekat ak yarkat yi ndax àq ji war ci digganteeg ñooñu yaa ngi koy def li war ci digganteeg seeni waajur yi ndax yow yaa ngi sàmmante ak moom kenn ku ne war na koo laaj boppam baax a baax a baax ndax lu ci manqué rek mu doon àq ju rëy rëy mbokk yi ñi nga xam ne dañoo fab seen bopp jébbal ko jëmmi doomu aadama ne ko yaay dox suñu diggante suñu borom yow leen ci yaakaar àddina ak alaaxira ndax la war ñoom ci taaliba yooyu ndax ña ngi koy def teg leen ci yoon siraatal mustaqima yi tax li nga xam ne mooy tax ñu mën a mucc ëllëg ndax mbokk yi kilifa yooyu ñu ngi def loolu lépp am laaj la boo xam ne ku ne war na ko laaj boppam bu baax a baax ñu xam bu baax ne gannaaw ñu ngi dugg ci at mu bees at maa ngi jeex kon am nañu occasion suñu mbiri bopp yooyu ñu doon laaj kenn ku nekk mën naa xool su gisee ne lu manqué la jëm koo dabaatal ci at mi ñëw li wéyoon te manqué woon mu xamal boppam mu jéem a renforcer ay jëfam bu baax a baax a baax a baax yokkaat ko ngir boole ko ak li mu war a def ci at mi la ko weesoon lépp itam mu dabaatal ko loolu suñ ko bëggee itam yomb nañu kàttanu suñu borom kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax ndax ki am xel dëgg mooy ki nga xam ne boo amee occasion da koy gaaw màng waaye du am occasion ba noppi di sàggan ba occasion ba rëccaat ko mu koy jéem a wutiwaat comme am nañ occasion ne at mi jeex na ñu ngi dugg beneen at yàlla jox nañu ak wér gém ñu jox nañ gaawantu jëf ci lu baax lépp loo xam ne soo wéradee woon doo ko man te danga ko bëgg a def bi nga wéree gaawal nekk ca te sax ca bi nga amee ak jot lépp loo xam ne soo am ñàkkoon ak jot danga ko bëgg a def te doo ko mën a def bi nga amee ak jot gaawal def ko bi ngay dund faatoogo lépp loo xam ne soo faatoo woon da ngay bëgg a dellusiwaat di ko def kon gaawal nekk ca balaa faatoo ñëw kon loolu ab jàngat la bu war a doon ci bu ñu jeexalee lu toll ne mu at ndax ku sàggan ba waxtu faatu agsi su boobaa itam doomu aadama bi la muy bëgg mooy dellu di tuub ak rëccu ak bëgg a dellu si àddina ngir jëf-jëf ju baax boo fekk na mu weesu boobaa loolu du ci jariñ dara suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi nettali kàccor boobu di Firawna mu nekkee ci bakkanam ci lu ko neex ba jégg ci dayoo ba àgg fa nga xam ne fa la war a labe fa la war a dee mu bëgg a tuub bëgg a wax ne léegi bokk na ci jullit ñi suñu borom daa fël làmmiñam bañ leena wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidina ko déedéet ba nga koy man defoo ko woon kon nag loole kookee am njàngale la ak waare la suñu borom moo ko wax fal yawma nunajjika bi badanika takuna liman xalfaka aaya kon nag ñi nga xam ne ñoo xam loolu aaya la war a nekk ci ñun am njàngat la war a nekk ci ñun ngir ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ndax ku toll foofu it boo bëggee dellu tuub bëgg a rëccu suñu borom xamal nañ ne du nekk walaysa tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta isa hadara ahadahum al-mawt qala inni tubtu al-an suñu borom nee na loolu du ak tuub nekk ci la neex jëf lu ñaaw ba dee dikk nga bëgg ne tuub naa suñu borom nee na déedéet mbokk yi ñu bari ci nit ñi duñu fàttaliku li leen war te mooy sax ci ak njub lu dund rek gannaaw bañ ko tëlee gannaaw bañ demee ba tële li leen suñu borom digaloo daa mel na ci lañu soog a xam na nag nekkate lii lu leen waroon la
ba gannaaw bi dee jege lañ koy soog a fàttali seen yitt jëpp ñu aj ko ci si koomu àddina njaboot gi ay doom ak yu ci aju te loolu lu ngi juróom nit rek mooy pertaga ba taxoon suñu borom teral ñu ko tere ne yéen ñi gëm yàlla bu leen seen alal ji yitteel wala seen doom yi walif li ma leen sant ngeen di ko def te mooy ngeen di jaamu yàlla te di ma fàttali képp ku def loolu kat bokk na ci ñu perte yaa ayyuha allazina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yafal dalik fa ulaika humul xaasirun nee na li leen yàlla jox ci alal di dundale bu delloo ci yàlla balaa dee dikk su dee dikkee mu naan suñu borom ba ma su bàyyi woon ba ci kanam danaa sarxe wala danaa def nangam lu baax danaa bokk ci gaa yu baax yi suñu borom nee na déedéet ndax digg moom bu agsee dara laa yastaxiruuna saa'atan wala yastaqdimuun moo tax mu ne wa anfiqu mimma rasaqnaakum min qabli an yatiya ahadakum al-mawt wa yaqulu rabbi lawlaa axartani ila ajalin qaribin fa asaddaq wa akun min as-saalihin te walan yuaxxira llaahu nafsan izaa jaa ajaluhaa suñu borom digg bu agsee nee na du am lenn lam ci dellu gannaaw daa mu koy yeexam te daa mu koy tardel kon soo dundee lu matum at ñu war a bàyyi xel loolu baax a baax a baax a baax xoolal li ci gannaaw baax nit ñi bari nag ci waxtu woowu nga xam ne pexe amul ci lañu sàkku ci yàlla bëgg mu delloowaat leen àddina baa mu delloowaat lam leen mayoon ci kàttan ba ñu mën a jëf te boobaa suñu boroom du ko nangu la muy def rek mooy saxal leen ci mbugal metti ma waliyaasu billah moo tax mu ne dañuy nekk loolu ba dee dikkal leen ñu naan yow suñu boroom delloo ma la'alli a'malu saalihan fiimaa taraktu suñu boroom ne kallaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha loolu ay wax la rek waaye xam ngeen ne mënut a nekkati kon nag suñu dundee am at nañu isaab suñu bopp kenn ku ne isaab boppam bu baax a baax xool lu mu rëccoon rek mu gaaw ko dabaatal ci at mi ñu jëm donc ñaan suñu borom subhaanahu wa taala at mi ñu weesu ak at ñu weesu yëpp lépp loo xam ne def nañ ko ci lu baax yàlla na ko yàlla nangu defal ko ci kàttanam defal ñu ko suñu tere yiw at mi ñu jëm yàlla nañ ci àgg ak jàmm suñu borom may ñu kàttan bu baax a baax a baax ba ñu mën a jëf lépp lu mu ñuy digal te mu nangul ñu barke Seex Xaadim jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Siyaara